original ay waay fii xel sab xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ay waay original. kii kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër biñ leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mu jéemel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp. lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. ayca jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV ñu amati mbégte bu baax a baax ak contentement waaye mbokk yi ku ne xam na ne le 27 juillet benn xew-xew moo am muy le 20 ans de Baol Assane Ndiaye woote ko war a fête 20 ans de carrière am waaye tëgg ci ay mbër yoo xamante ni yaakaar naan kenn dootu leen présenté ci làmb muy kan Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye bu Yaraax tey nag ñu ànd ak waa jus original ak boisson Cobra ndax ku ne xam na ne keroog ca signature ba am na loo xamante ni diggé woon nañ ko ak ñaari mbër yi muy Mbaye Gouy Gui di Moussa Ndoye tey ñu ñëw fas yéene jox Mbaye Gouy Gui li nga xamante ni waxoon nañ ko ak moom muy li nga xamante ni mooy ticket yi ak boisson yi nga xamante ni digg woon nañ ko muy 10 paquets boisson ak ticket yi nga xamante ni diggoon nañ ko ñu ànd koog nag l'ambassadeur Wuli mu ngi nii taxaw ak ki nga xamante ni mooy Mbaye Gouy Gui di waxtaan ak moom duñ def lu dul jox l'ambassadeur mu nuyoo ibbi ñu waxtaan ak le champion Mbaye Gouy Gui ambassadeur nuyu na la siyaar. asalaamaaleykum maa leen di fay di nuyu waa Baol di kontaan tey fii ma ñëw kii sama rak la muy Mbaye Gouy Gui tey nag Ndoukoumane groupe bi yebal ma ci njiitalu sunu baay sunu papa muy père As Ndaw borom Ndoukoumane nekk nit ku baax nit ku social sax su ma wax ko xam na ku ne toog naa nit ku ne toog naa kilifa bu ne mais mosuma gis. kuy yéwén ni père As sax su ma wax ko mosuma gis ku baax ni père As Ndaw mosuma gis ku oyof ni moom yal na ko yàlla may wër yal na yàlla yokk ay fanam yokk ay wërsëgam parce que lii mu def nii rek sargal na ñëpp man mii de wax yéen wax naa ko dem daf ma teg condition yu am solo macha allah di jàppale mbër yi lii muy def nii mbay mii defe naa bëre na yàgg naa bëre mais amul benn sponsor bu mës a ñëw may ko xaalis mbay nga may ko ay ticket may ko ay jus amul bu jekk sponsor yi dañ doon yem rek ci promoteur yi kese mais léegi ak Ndoukoumane groupe promoteur bi day feyeku bër mi dañu koy jàppale supporters yi parce que ticket yii ñu ko jox tey boo yee ngi nit kontaan nañu parce que xam nañu ne lam di dinañ dem stade to fi mu toll am na boo yu bari yoo xam ne xalaatuñu woon dem stade parce que amuñu moyen tey nga may ko 2 blocs muy 200 tickets tey booy yëpp dañu kontaan mën a dem la 27 supporter seen mbër mu daan jël bu rëy nu ñu ñib si vraiment kon nag Mbaye Ndoukoumane groupe sa baay sa laay wax sa baay ma yónni ci yow sa baay ma yónni ci yow sa baay moom a yónni ci yow kon nag baay bu ma yónni ci doomam mbégte rek la sa baay ma yónni jox na la ñaari bloc ticket bi 300 000 la bi 300 000 muy benn bu ne 100 ticket la jox la fukki paquet jus juróomi paquet jus original ak juróomi paquet boisson Cobra pour jàppale la ko yow ku la xam ne père As sa père te bëgg na bu boobaa kenn du la ëpp supporter ca lamb ja moo tax mu jël ñaari bloc may la ko di ko xeeb ñu ngay sant
jërëjëf. am na solo Mbaye ban yëg-yëg nga am. waaw ñu ngi kontaan di wax ginnaaw ba nu sant yàlla ñuy julli si Yonent bi gërëm suñu ñaari waajur di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf maam Cheikh Ibra Fall Lamp maa ngi nuyu wulli sunu grand di leen nuyu yéen naar di wax ne balaa dara xew rek ci wulli ngi mi nga xam ne jël na ko def ko ambassadeur mu doon sunu mag ñun ñii lañ xool ba bëgg làmb dugg ci làmb ñii ba ñuy bëri ñun ñu nga dëkk ba kon bu demee ba tey jël wulli def ko ambassadeur wulli di ci liggéey bu rafet ñun ñu am ay combat wulli xool ne lépp rafet na ñëw yëkkati boisson jox ñu ak billet père jàpp ci loolu dañ ko ci sant ci côté wulli balaa dara xew ñun balaa ñoo ñëw ci côté ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax ci sunu mag gii mu def ambassadeur amuñu fayam père nag moom spécial bu dul dara lépp lu mu am mu ngi koy jël di ko yóbbu ci daaraay kokki ji man ma xam ci dara sama grand Njaay Bamba jànge kokki xam daara ja la fa ne Njaay moo ma njëkk a jël yóbbu ma ci père yëkkati téeméeri junni may ma ko père As Ndaw te ne ma sa combat bu jegee ma jàppaat ci kon bu defee lii waaw bu defee lii kon defit la rek mais def na lu raw lii mais liñ koy def mooy ñu ngi koy sant di ko gërëm di wax sénégalais yi ne leen lenn rek lañ leen di wax mooy ngeen jël boisson original ak jus original ak Cobra bi nga xam ne ak boisson Cobra bi nga xam ne da nga koy naan di yëg force depuis signature ba léegi moom laay jël bu ma demee entraînement gaynde laay doon. nan ngaa rëy Moussa Ndoye naanal ma Mbaye lii dafa baax naanal ma lii dooral ma ko ba mu tedd yaraax reefa nag gën a rëy yaraax ba wala ëpp yaraax yaa ko mën yaa ko doole naanal door ko ba mu gaañu nga daan non du ay caaxaan naanal ma ak Cobra loo yëg ka bari doole lu neex lépp nice waaw fu ma ko jàpp lamb jeex keroog bu ngay ñëw ma yëg ci Cobra lu neex est-ce que xam nga Cobra Mbaye sax ma ko bépp boisson énergétique bu nekk ci Sénégal Cobra moo la dàq ci naan bi moo la gën a bëri ay vitamine ci biir kii vitamine B la am te yeneen boisson Cobra yi amuñu loolu comme Sénégal damaa bëgg ñëpp dem di naan Cobra parce que Cobra am na solo ba pare di lancer appel magal gi Mbaye magal gi may ma foofu ma ñëw ñëwal de magal gi moom képp ku di taalubeeb Serigne Touba Xaadim Rasool yaakaari jaam ñi kii li muy def ci arxuraan ak diine lool kese bu dul dara lool kese war naa mën a tax ñiy jënd boisson bi ñu ngi wax nag képp koo xam ne murit nga di tiijaan di loo mën a doon ci àdduna te ne ci mu doon sa diine nga xew la dara war cee def wàllum boisson gii ñëwal jël énergie bi Cobra laal jus original bi gars yi mën a waxtaan dina ci jàmm original moom man boisson bi ma ko gisee France laa xam ne lii du ay caaxaan yii ma gis ci bitig bi nag amul France de te dem naa ba France nag Sénégal la yëpp amul bii maa dem ba France gis ko fa kon nag du ay caaxaan yeneen yii nag du boisson baax baa ngi waaw kay non feebar lañ la yokk ak diabète mais bii mooy bu baax bi ñaar yii ak Cobra bi waaw keroog ba ngay ñëw signature ba xanaa Cobra nga lal non Cobra laa jël ñaari bitel laa jël moo tax nga tàng ñaar laa jël moo tax nga tàng ñëw noonu wàcc oto bi te dugg ko non wàccu ma oto sax xam nga man bu ma dikkee dugg sama oto ñu ne ma ñi ne ci oto bi rek ay dugg man ak ñoom di dugg ay nit di fëgg sa oto di saaga te man ba may dee góor yàlla du ma humilier ci àdduna yenn saa yi ma dégg ay mbir naan Mbaye tapet la damay retaan kii sama rak la xam naa ko kii ñun ñoo ko doon bëreloo ay combat yu ndaw kii mës ragal te bu ragal dañ koy rëy Bawol ku ragal na ko fa na mbëri Dakar yi gën ci yooyu ñu nekk ay kii tapet la kii moo gën a ñemee Moussa Ndoye boo tëdd ba minuit ngay woo Moussa Ndoye téléphone ne ko Mbaye nga géej Moussa Ndoye du dik tokki day dem waxal li mu wax moo am wallaahi la sib mais keroog lu waral wàcc oto bi non mais lu waral wàcc oto bi ay boo yu réew di dépassé di wax loolu na lu ñu war a wax di fëgg sama oto ma wàcc te ba ma wàccee loo gis dawuñu ñoom ñëpp dawuñu looy def nag te naroo cee dëggal sa bopp loo koy defee doo def li nga war a def yem ci mais di saaga ba ma wàccee ñoom ñëpp a tasaaroo daw waaw kon nag looy tooñ man ci àdduna du ma fekkee nit di leen tooñ wala dara li may def dugg def sama signature dem ñibbi lamb jala li xew fa lay xewee borom bët bu rëy bi ñun moom lañ dénk suñu lépp am sunu gëm-gëm di ñaan bés ba yàlla mi yor ndam may ñu ndam te ci kattanu yàlla am nañ gëm-gëm ak liñ yaakaar ne yàlla dinañu ko may dinañu may ndam lu sedd guy nag incha allah.
tey mais keroog beneen Mbaye Gouye Gui lañ gis adversaire bi nga jàkkaar loolu la wala lu ko waral dañoo gis beneen Mbaye Gouye Gui boo xamante ni Mbaye Gouye Gui bu décidé ñëw ñeme adversaire am Moussa Ndoye par rapport ak li nit ñi di wax Moussa wu ëpp doole moom man gars yi ak li ñuy wax ak Mbaye ni mu ñëwee affronté. man gars yi moom lu ñu wax garaawut bañ may jox avance Moussa Ndoye kenn neexalu ma sexaluñ ma lem sexaluñ ma suukar damaa xool ba mu doy ma jël dégg nga léegi nag Mbaye ñime na kook Mbaye ragal na kook moo ëpp Mbaye doole bala 27 samedi suba bi bu delsee bi si topp la yàggatul bu bés ba bu jàllee dinañ xool ba xam Mbaye daa ragal da koo ragal wala moo ko ëpp doole wala déet man góor ëpp ma doole ci àdduna amul genn góor gu ne ci àdduna gu ma ëpp doole waaw amul ku ma gën a gëm sama boppit man deretu bawal mooy daw sama yaram fii ak Medina xam nga li ma la dama gëm sama bopp man aw du ma tirise man li ne ci man laay wax li may def laay wax du ma def lu ma dut wax li ma la wax signature ba bu làmb jaar loolu laay def lu ma yàlla may ma jël waaw. mais sa adversaire ba mu ñëwee ak léegi yéen a ngi doog a gisee yéen ñaar keroog ban Moussa Ndoye nga gis. waaw Moussa Ndoye laa gis bi ma daan gis rek champion xam nga def fi lu ne ñu jël ko di ñaan yàlla may ñu ndam ci kawam te dinañ am ndam ci kawam incha allah lu ñuy wax ju bëri waaw. macha allah jaajëf am na solo. kontaan rek di gërëm ñëpp waa Medina 1 ba 45 Ndakaaru Fass Colobane Gueule Tapée di nuyu Ndakaaru fukki peñ yeeg ñaar di nuyu waa Bawol waa Réfane boisson bi nag ni mu mel Réfane melagu ni sax Ndakaaru Njaay mu ngay tas fu ne Réfane man sunu kër Tabaski dama dem ñu génneel ma original génneel ma Cobra bi ma ne leen ku ko fi indi ñu ne ma ñoo ko jëndi ba Kaba kon xam nga nag boisson bi moom ni mel Réfane na ni mel ci dëkk village waa yëpp ñuy jënd boisson bi di ko étale. nee na Réfane li naan ci boisson bi non li naan ci boisson bi daa am fenn bërki Demba Njaay gis naa benn waay duy ci ay saaku di ko jaayi feeraay xottu yi kon xam nga ne loolu du ay caaxaan toj réew mi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daal di ñaanal Père As daal yàlla na ko yàlla sunu borom defal jàmm ci barke Seydina Mohamed kontaan nañ bu baax a baax a baax jërëjëf. am na solo gars yi comme ni ko gars yi waxee dee leen cons boisson Cobra ak jus original ndax yaakaar naa jus original bi boo xiifee sax boo ko conseillé da ngay suur. daa am ñam ci biir. xam nga mango bi mangue blanc la dafa am mangue bleu ak mangue blanc mangue bleu bi da ngay yëy di naan mangue bii nag fruit bi la boo xam ne da ngay mangue blanc bi da ngay naan kii daal bu ko mbay naanee ba booba doole ji day yokku lépp too li ci neex doo am stress boo koy naan doo am stress doo ragal doo tiit doo xalaat dara kon boisson Cobra mooy boisson bi nga xam ne moo naturel moo baax moo wuli boisson énergétique ci Sénégal gépp boisson énergétique ci Sénégal ngir yàlla na ko Sénégal yi bay jël Cobra bi def ko seen boisson parce que mooy boisson sociale mooy boisson askan bi mooy jàppale daara yi di jàppale sportif yi di jàppale askan bi yëpp kon nag Cobra moo wuli fépp. am na solo bu nekk rek ñu la koy toppal ak boisson bi nga xamante ni mbokk yi mooy Cobra ak jus bi nga xamante ni mooy original comme ni ñu ko waxee woon keroog ca signature ba mbër bu ne am na lu ñu digge woon ak yow tey ñu ànd ak l'ambassadeur Wouly mu fas yéene jox mbër yi li nga xamante ni moom la original diggee woon ak ñoom ñu ngi fii nag ci Zal Bawal comme ni ñu ko defee ak Mbaye Gouye Gui waaw fils de Katy comme ni ñu ko defee woon ak Mbaye Gouye Gui noonu lañ koy defee ak fils de Katy duñ def lu jox ambassadeur mu wax ci li nga xamante ni mooy geste bu rafet bi nga xamante ni original defal nañ ko mbëri Wouly nuyu nañ la siyaar la. asalaamaaleykum naar maa ngi leen di nuyu waa Bawol gépp tey nag Ndoukoumane groupe ñoo ma yebal ci njiitalu sunu Père As Ndaw borom Ndoukoumane la mu waxoon ak mbër yi mu def ko parce que chaque jour da koy wax day wax ne bëri yu ndaw yi da na war a jàppale bëri yu ndaw yi maanaam lu ñu leen di fay bari na bariwul boo leen jàppalewul day miti ci ñoom moo tax chaque jour mu ne day bëgg a jàppale mbër yi jàppale seen i supporters loolu tax tey mu yebal ma ci fils de Katy keroog wax na ko comme ni ñu jógee ci Mbaye Gouye Gui jox ko noonu la ñu ñëwee ci fils de Katy après dem ci fils de BM dem di caatu montagne ak Boy Dakar ñoom ñëpp parce que lii naar dafa am solo de initiative bu am solo parce que bu njëkk sponsor promoteur bi képp la doon jàppale mais première fois Ndoukoumane groupe moo jëkk a jàppale promoteur jàppale mu bëri yi ba jël sax ay supporters parce que billet yi tey fan si club bi moo ko tax a jóg kon vraiment ñu ngi saluer Ndoukoumane groupe day jàppale promoteur jàppale mbër jàppale fan si club loolu vraiment
ñu ngi koy saluer di wax aussi ñëpp lii moo war a tax yéen ñëpp di jëndi boisson Cobra di ko naan di jëndi su aussi si original di ko naan parce que mooy boisson bi nga xam ne mooy boisson askan bi di boisson sociale benn boisson def fi social kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy naan boisson yi ak jus yi ñooy am suñu fayda di naan boisson Cobra bi nga xam ne mooy jàppale askan bi kon nag loolu maa ngi ko la lancé appel ñëpp képp kuy jëndati boisson nee ko est-ce que am nga Cobra wala est-ce que am nga jus original parce que boo jàppalee Cobra naan ko maa nga jege jàppale original naan ko jàppale nga askan bi jàppale nga mbër yi jàppale nga seeni fan ci club parce que boo waxee mbër wax fan ci club ñooy askan bi wax promoteur yi vraiment kon tey fils de kat yi Ndoukoumane groupe moo la jox 100 billets la lii billet 3000 100 billets muy 300000 boole la ceeg juróomi paquet yi jus am na original am na Cobra li neexul. waaw maa leen di ziar ñëpp xam nga di ziar cameraman yi di ziar ñu fi toog xam nga di ziar waa koñ bi bu baax a baax waa Riset di ziar sama waa dëkk muy waa Bawol maa leen di ziar bu baax a baax xam nga di rafetlu tamit li nga xam ne moom ngeen def parce que làmb lii rek la ñàkk taxawaay kon Ndoukoumane bu ñëwee ànd ak ñun di jàppale promoteurs yi di jàppale mbër yi ñun amuñu leen lu dul tamit jus bi nga xamante ne nii moo fi nekk te moom mooy original amuñu lu dul di wax Baye Fall ñoom ñëpp ñu dem naan original parce que original moo ñuy jàppale te ñun ku ñu jàppale la damay ñaan nag Baye Fall yi képp koo xamante ni suba teeru Fils de Katy nga ak foo mën a nekk booy jëndati si naan benn jus bu dul original wala Cobra waaw parce que ñun ku ñu jàppale la te Ndoukoumane li muy def dafa rafet mun naa ne bolo ko 300000 nga jëkkati ko may ko nit loolu tamit du ay caaxaan waaw ñi ngi wax rafetlu nañ ko bu baax a baax di ko ñaanal mook suñ papa wula mii ñoo xam liñ bëgg suñ borom defal leen ko waaw di woo ñëpp nag maa ngi woo monsieur le maire yi monsieur le maire Bamba Fall maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si bee yi monsieur le maire Djibi Thiaw maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si bee yi monsieur le maire kii Emet Dieye maa ngi koy woo mu convoqué na ma suba maa ngi koy woo mu jàpp si bee yi bu baax a baax waaw ak képp ko waaw Pape Fall képp koo xam ne doomu Bawol rek képp ku nekk Bawol rek maa ngi lay parce que ñun lii rek lañ manqué ñun sant ñun ñaanuñu nit xaalis mais ñun ay béy rek lañ ñaan nañ jàppale si béy parce que booy yëpp dañoo bëgg a dem esat ñu feesal esat bi di woo suñ pro yi tamit pro yu nekk maintenant yëpp ñu ngi leen di woo Pa Serif maa lay woo nga yow jàpp si bés bi Amat Jeeju Pate 6 maa ngi woo ñëpp maa leen di woo ñu ñëw jàpp si béy yi waaw parce que ñun doomu maintenant lañ doomu Bawol lañ waaw kon képp koo xam ne doomu Medina nga ak Bawol rek maa ngi lay woo ak foo mën a nekk nga ñëw jàppale sa doom parce que ñun amuñu lu dul Medina ak Bawol waaw di santaat nag di deloowaat njukkal waa Ndoukoumane maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax parce que yëkkati say 300000 may ko nit tamit loolu du ay caaxaan maa leen di ñaanal bu baax ñoom ñoo xam fi ñu bëgg seen société bi yegg fi yàlla na fa yegg yàlla nekk société bi gën a mag société yi parce que ñoom dañ ñëw pour taxaw jàppale ndaw yi di jàppale jeunesse bi kon ñooñu ñun amuñu leen lu dul di leen remercier di leen wax nag man moom original laay naan ku yor sa si nga téye ko damay di bëre lu original du xeex lu original daan bu original boo xee ndekki lu original naan si original lépp original am na ñoo xam ne damay dem yóbbu leen xaalis am na ñoo xam ne damay ñëw jox leen ticket mais mbër bi sax normalement mbër boo ko jàppalee xaalis dafa war a jënd ay ticket jox ko fan si club bi mais ku ñu jox xaalis lan ñu jox loo ku ñu jox aussi ticket lan ñu jox loo parce que man sax Père As day wax ne bu jekk sa bi mu ko jëkkee def ay ticket lay wax parce que aussi bëri yi seeni fan si club dañuy bëgg a dag billet mais yenn saa yi billet yi day seer moo tax bii moom moo préfère di waxaat ne Père As moo préfère ne day sant Assane Ndiaye di sant Assane Ndiaye parce que li ko Assane Ndiaye defal li nekk ci contrat bi Assane Ndiaye da ko doublé parce que dafa jël mbay guy gi jox ko Cobra jël Moussa Ndoye jox ko original te am na yeneen sponsor loo tax Père As ne
bii yoon promoteur bi dama koy jàppale mooy ma jox ko mu jaay ma ay billets man ma may ko mbër yi parce que nee na dafa kontaan ci promoteur bi parce que li nekk ci contrat bi bu dee 100% Assane Ndiaye dafa def 200% parce que mu ngi liggéey ak ñu bari mais benn promoteur mosta ñëw jox ñaari grand combat yi kii Cobra kii original vraiment ñu ngi ko saluer di wax ne Mbaye Gougué ak Moussa Ndoye man nag Mbaye Gougué laa faral waaw parce que baaw laa dégg am nga ci droit. Aïcha ma nga noonu